جواني لغير دارني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت وأعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki déglukat yi seen rajo jant bi ci Touba lëkkaloo ak Keñeeram ca Ndakaaru ñoo dellu si ak yéen ci seen émission al ilm wal amal. ci wàllu xarala gi sëriñ Alxaaji Siise moo fi féete, waaye ci waxukaay gi seen mbokk sëriñ Mbàkke Muhammad mi ngeen fi miin moo fi nekk. ñuy nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Seydil Muxtaar di ko ñaanal ci yàlla gudd fan ak wér. suñ yeneen sang yi ne ci dëkk bi it ak li ko wër macha allahu ñu ngi leen di ñaanal ci yàlla suñu boroom tëbb leen ci leeru mag ñi. di siyaare ñëpp nag ci li nga xam ne moo nekk ci xel yi fi nu toll muy bis bu màgg bi nu jublu muy 18 safar. di ñaan ci yàlla mu indi ko ci jàmm ñu dund ko nañ ko war a dundee ci jàmm te yàlla nangul nu yool bi. loolu yomb na yàlla na ko def. jotaay bi nga xam ne ñi ngi ko doon def di ko dundale weer wi te mu màccoon jëm ci wàccuwaayu alquran ci mbindum Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakatihi. tey jii la ci suñ ñetteelu jotaay. dafa gun nañ ci ñaari jotaay yoo xam ne feeñoon na ci leer nañ ci ne Sëriñ Tuubaa ni ko alquran ñore, ni ko alquran yitteele fi téeréeb yàlla bi toll ci moom mënee su koo natt mënee su koo xayma. ndax du wax mukk wax ja ba wax ja daanu te tuddaalewu ca alquran wax ngëneel yi mu ci am ak baaxe gu yàlla baaxe na ko alquran jaam yi ak alquran bare gu bari na ko njariñul zahir ak njariñul baatin ak rëy gu war na ko rëy ci xoli jullit yi. loolu yi feeñ na lool ci ñaari jataay yi nga xam ne moo jàllagoon. bu ñu seetloo tudd nañ fa ay xasaayid yu bari yoo xam ne leer na nañ ne xam nañ ne Sëriñ Tuubaa moo ko bind. ñu jël ci ay benneti woy mu wax ji wax ju rëy ci alquran jëmale ko ci alquran. waaye wax yooyu li muy bari bari dafa mel ni gëstu bi moo doonoon wàccuwaayu alquran ci mbindum Sëriñ Tuubaa, waaye benn woy képp doyoon na ngir feeñal li nu bëgg mu feeñ. lan la nu bëgg mu feeñ mooy ne alquran mooy téere bi gën a màgg. alquran mooy luwaab jullit yi, mooy seen luwaa. ay luwaa mooy li nit ki tënku, ay luwaa mooy li tënk nit ki, waaye nit ki war caa tënku. moo la tënk waaye ci nga war a tënku. loolu mooy luwaa. alquran mooy luwaay jullit, moo nu tënk waaye ci lan war a tënku. maa nga yemoon ca woyu ca laa daaneele woon, jotuma woon sax firi bi ci war, waaye maa ngi ko jële woon ca xasida gu ñu tënk zikran wa shukran lak.
zikran wa shukran lak muy woy wu am solo muy woy wu fees dell comme woy yi jàlloon ak yi ñëw ci kanam woy mooy kitaabu rabbi Cheikh Ahmadou Bamba nee na kitaabu rabbi lii xalilun wa habib kitaabu rabbi lii xalilun wa habib yuhibbuni bi hubbihi kullu labib woy wi wax na ci xarit wax na ci soppe xarit ak soppe nag ñaare ku bëgg lu rëy rek a koy wax yaay sama xarit yaay sab soppe maanaam boo koy wax daa fekk ka ngay wax rëy ci yow ñaari baat yooyu benn rek doy na yaay sab xarit doy na yaay sab soppe doy na waaye yaay sab xarit di sama soppe loolu xër rek la loolu day wane ne ki ngay waxal li nga ko dencal ci sab xol mënoo koo tudd ci sa làmmiñ moo tax nga dajale ay moo yu bari yu ay baat yu bari yu bokk lu ñuy tekki nga jëfandikoo ko kitaabu rabbi lii xalilun wa habib nee na téereb yàlla bi nee na alquran muy téereb yàlla bi moo di xaritam waaye moo di soppeem te it nee na ci moom la ko képp ku am xel war a sopp gi mu sopp alquran ak bëgg gi mu ko bëgg nee na képp ku amum xel loolu war naa mën a tax nga sopp ko ci loolu nga ko war a sopp yuhibbuni bi hubbihi kullu labib kon boo demee ca xasida gu ñuy wax manahijul falaax wax na ca loo xam ne loolu rek kayam kitaabu zil jalali wal ikrami xaalatani wa xaadali marami nee na téereb borom màgg gi te tedd muy téereb yàlla bi kitaabu zil jalali wal ikram moo kitaabu rabbi rek ñoo am téereb yàlla mu màgg mi wala téere bu màgg bi nee na xaalatani nag mooy dafa jaxasoog man dañ ma koo mooñaale ba mel ni maay man muy man maay moom muy man dafa mel ni maay moom muy man xaalatani dafa jaxasoog man teyit mooma may la ma doon sàkku wa xaadali maraami kon li ko may lim doon sàkku li ko tere woon a nelaw ba mu ca tolloo lem gënoon a mébét nee na ci alxuraan la ko amee alxuraan moo ko may waaye boo demee ci xasida gu ñu wax yaa jumlatan te muy guñu miin wax na ca ne armam yi mu gën a yaakaar ngir défendre boppam ak njabootam ak fi mu dëkk ak barabam arme ba mu gën a yaakaar ngànnaay la mu gën a yaakaar ngir jëfandikoo ko ngir noon bi du agsi ci moom nee na mooy alxuraan wa madaafi'i llaati biha anfi l-ida wa biha yufaariquni anidun qaasidu mooy samay ngànnaay yi nga xam ne ci laay défendre sama bopp ak sama njaboot te it ci moom la ma noon di wane gannaaw ci moom la ma am noon di dëddoo yooyu yëpp boo koy seet daanaka benn wax rek la loolu mu nga ca yaajum la tam kon foofu la ñuy xame ne kon sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba li mu am lépp nee na fonk gum fonk alxuraan ngoy gum ko ngoy te bañ koo bàyyi jàpp gum ko jàpp bu dëgër nee na moo ko fajal aajoom moo ko may li mu am moo def xaritam moo def soppeem mooy ab làmpam bi koy niital fi muy jaar te mooy ka koy wétti la ca yoon wa jëm ca yàlla nee na moo def docteur mit bi koy faj ci wopp yëpp woppi xol yi ak woppi yaram yi nee na moo koy sange ba noon bi du mën a yegg si ci moom te it mooy ndambam mooy magasin am bi nga xam ne lépp lu mu soxla ci la koy wute si lépp lu mu bëgg wala mu yittewoo ko nee na magasin ba mu koy wuti mooy alxuraan kon lan moo def moo koy aar moo koy yoon moo koy niital yoon wi moo koy wéttali ca yoon wa te it moo koy fajal aajoom yépp kon dara desut li ma waxoon ne wooy wu jàll wu nekk boo ko jëloon moom dong mu teg ko da ngay daal di jàpp ne wii wooy doy na te it yéemu ca waaye lim wax nga xam ne alxuraan moo ko jëriñ
ndekete alxuraan mën na koo jëriñ keneen ku dul moom waaye ci kaw mu jàppe ko ni mu ko jàppe kon njariñ lu alxuraan mën na koo jëriñ képp koo xam ne fonk nga ko ni ko Sëñ Tuubaa fonk loolu ba tey rot na lu baax a baax ci ay xasaayid boo demee ci xasida goo xam ne ma nga ca ña ngi ko tudde li rabbin xafuurin ma ngi koy wax naan fa tuuba li abdin yabdullaha rabbahu bi tartili qur'anin azimin yaqi karba fa tuuba li abdin texe ñeel na jaam buy jaamoo boroomam ci téeréem bi mu wàcce texe ñeel na jaam bi jaamoo boroomam ci alxuraan nañuy jaamoo yàlla ci alxuraan mooy da ngay dellu ci moom da nga koy jëfandikoo di dellu ci moom lim digle nga di ko def lim tere nga di ko bàyyi sa lépp na ko alxuraan doon ni mu ko waxee na alxuraan di sa kaaraange na alxuraan di sa wéttal na alxuraan di sa docteur na alxuraan di sa guide nay lamp bi ngay niitoo noonu boo ko defee alxuraan li mu jëriñ Cheikh Ahmadou Bamba mën na la ko jëriñ ndax yàlla jógul fa mu nekkoon xaj na nit ñi ñoo soppi ko wala ñu ànd tuuti waaye yàlla moom fa mu nekkoon mosu faa jóg mosu faa jóg ba tey ma nga wax ci xasida googu muy li rabbin xafuurin ma ngi ci wax naan faman lam yakun daharan bihi daa tamassuki faqad qaadahu iblisu man lam yasal xibba ngoog Cheikh Ahmadou Bamba nee na ku bañ a jàpp ci alxuraan ku fi bàyyi alxuraan ku ko gannaawal ku ko sàggane iblis mi nga xam ne ab warkat la moo jàpp ci sa loxo moo takk say bët moo takk say bët jàpp ci sa loxo di la wamma tax nga nangoo won gannaaw alxuraan faman lam yakun daharan bihi daa tamassukin faqad xaadahu iblisu man lam yasal xibba boo demee ci xaside gu ñu wax li rabbin xafurin da nga fa fekk way woowu ma lay wax waaye yëmut foofu ma ngay wax naan wa man araada al qurba min rabbil wara fal yatluban shaykhan wa yatlu suwara ku bëgg a jege yàlla mi borom jaam mi na nga wut ku lay won yoon ab sëriñ bu lay won yoon di la gindi di la gàgganti di la leeralal yëlant waaye nag nga jàpp ci alxuraan dappetoo ko wa yatlu suwara wa man araada al qurba min rabbil wara fal yatluban shaykhan wa yatlu suwara yemul foofu teg na ca ne summa tilaawatul kitaabi yanfa'u taaliyahu walil jinaani yarfa'u jàng téereb yàlla bi dana jëriñ ka koy jàng te dana ko yëkkati ba àjjana summa tilaawatul kitaabi yanfa'u taaliyahu walil jinaani yarfa'u dana ko jëriñ ci àdduna diirub ak dundam dana ko yëkkati dana ko kaweel ba ñëpp seen ko waaye bu àjjanaay dana taxaw dox digganteem ak mbugal gu mënoon wàcce ci kaw foofu maa ngi fàttali ko hadis bi yonente bi waxoon ci njëriñul alquran nee na alquran boo ko dee fonk boo ko joxee cërëm boo ko dee jàng di ko jàngalu di fonk ña cay liggéey nee na bu penc jotee ba yàlla dajale jaam ñi ci benn déngre di lijjanti seen mbir nee na yàlla day def alxuraan jëmm muy seppi ña nga xam ne ñoo ko fonkoon di leen seppi ci mbooloo mi ku ci nekk mu jàpp sa loxo ba dem ci sa borom ne ko kii de fonkoon na ma loolu hadis la boo xam ne ñiy wax ci njariñul weeru koor ak jàng ci alxuraan danañ indi hadis boobu alxuraan kon day ràmm loolu mooy ràmm alxuraan boo ko fonkee da lay ràmm du xaar sax ba ngay dem ci yàlla waaye ci sa dund la lay ràmm ci ay mbir foo fi gis koo xam ne dafa fonk alxuraan ak waa alxuraan maanaam du yàgg ak benn soxla lu soxla rëy balaa yàgg rek yàlla wutal ko bunt ndax it nag moom dafa mel ni dafa nangoo nekkal yàlla ci kaw suuf ki nga xam ne dafa fonk alxuraan ak ña koy jàng di leen toppatoo di leen nemmiku di leen waxal lu baax kooka dafa mel ni moo nangoo nekkal yàlla ci kaw suuf loolu moo tax Sëriñ Tuubaa ne summa tilaawatul kitaabi yanfa'u taaliyahu walil jinaani yarfa'u waaye boo demee ci xasida gu tudd alxalbu minniya ma ngi fay wax yu rëy kitaabu xayril wara aslil ulumi ma'an
wa huwa alkitaabu alladi man raddahu xurima nee na téeram ngeen ji mbindeef mooy alquran téeram ngeen ji mbindeef nee na mooy cosaani xam-xam yépp mooy téere bi nga xam ne ku ko delloo maanaam ku ko sàggane ku ko gannaawal xurima xañees na la dëgg moom nekkatoo ci xaw ma loo nekk waaye dëgg moom nekkatoo ci kitaabu xayril wara aslil ulumi maan wa huwa alkitaabu alladi man raddahu xurima ma ngay wéy nee na wa huwa alhuda nee na mooy njub gi wa siraatul mustaqimu lana te mooy yoon wi ne jub xocc jëm ca yàlla nee na mooy njub gi te mooy yoon wi jub jëm ca yàlla tuuba li shaxsin waxoon na fee fa tuuba li abdin yaabudullaha rabbahu bi tartili quranin azimin yaqi karba waxaat na fii na tuuba li shaxsin bihi xad kaana muctasima te xeeñeel na jëmm ji nga xam ne dafa ngoy ci alquran da caa jàpp ak loxoom yi mu am yépp loolu mooy li mottali wa huwa alhuda wa siraatu almustaqimu lana tuuba li shaxsin bihi xad kaana muctasima wa huwa almuna ma ngay wéy nee na mooy mébét mi wal ula te mooy kawe ga wan nuuru lil kurama nee na mooy mébét mi mooy kawe ga mooy leer gi ci gaa yu baax yi ñu tedd ñi nga xam ne dañoo tedd tànnee fi yàlla yi alxuraan mooy seen mébét miñ gën a bëgg ci seen xol waaye mooy ak kawe mooy dayab kawe te moo dig leer mu teg ca nag ne fa man bihi laa yarumul xayra ku ci dul sàkkoo lu baax ku defe ne lu baax nga feneen tegg fi alxuraan xat saquma kooku dafa am raggi xol ab xolam moo feebar fa huwa sabilu lasi ma fihi min iwajin nee na mooy yoon wi nga xam ne amul benn virage amul benn dëng-dëng waaw du nekk tund du nekk xur tey du jàdd dafa ne xocc rek fa huwa sabilu lasi ma fihi min iwajin li sairin lilladi xat awjana niama boo yoree boota di ko dawal jaar ci yoon da nga xam yoon wu dëng li muy def ci yoon effet bi wala yoon wu dem ba mu nekk aw tund wala mu nekk aw xur faaw rek da nga teggi sa tànk bu dee tund da nga gën a dugal sa vitesse ndax gën a mën a jéggi tund yi bu dee aw xur da nga teggi sa tànk bu dee virage it noonu waaye alxuraan Sëñ Tuubaa nee na mooy yoon wi nga xam ne amul aw tund amul aw xur amul ab virage te it moo raw a godorong dane xocc rek jub jëm ci yàlla fa huwa sabilu lati ma fihi min iwajin li sairin lilladi xat awjada niama képp ku bëgg a dem ci yàlla mi amal yàlla mi bind bindee fi yoon wa gën a gaaw woo mën a jaar mooy alquran macha allah mu tekkee ne fa innahu l urwatul wusqa mooy buum gu dëgër gi nga xam ne ku ci jàpp fa musikuha yuhda ku ci jàpp def na la gindi waxoon na fee hudan wa huwa al huda waxoon na wa huwa al huda waxaat na fii yuhda wa min jumlatil xusraani xat asuma danañ la gindi tey danañ la musal ci mbooleem luy nuroog perte luy jur maanaam luy sabab perte nga fa innahu al urwatul wusqa fa mumsikuha yuhda wa min jumlatil xusraani xat asuma ma ngay yooyu kon bunt bi mooy bunt bi ñu waxee li alxuraan manal ku ko fonk ku ne képp ku ko fonk rek alxuraan manal la lii gannaaw bu mu génnee ci li nga xam ne moom def na expérience mu amee ko ci alxuraan ci ay njëriñ mi ngi ñëw nag ci li nga xam ne mën na koo jëriñ képp ku ko fonk wa man yulaasimuhu yatlu dahra ahrufahu maa tadabburi fiha yaxtawi ganama wow way li muy tekki mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu nee ne ku taqoo ak alxuraan di jàng arafam yi waaye di ko settantal da nga màng am koom ma tadabburi tadabbur buñ koy tekki settantal lañ koy tekkee waaye boo demee ci muxtaaru siha ab xaamus la at tadabbur moo ngi ko fekkee at tafakkur fiihi maanaam di ci xalaat kon ñi ne Sëñ Tuubaa da doon tere ko firi alxuraan maanaam wax la junuy nettal di ko wax mu siiw lool waaye fii man naa fay wax ne Sëñ Tuubaa dafa santaane ko fi firi alxuraan ndax lii loolu lay firi fii kon xawma kañ la ko teree ak fu mu ko teree ak naka la ko teree waaye fii da koo digle
wa man yulasimhu yatlu dahra ahrufahu maa tadabburi tadabbur mooy settantal di ci xalaat bu fekkee bëggoo xam li lettre bi ngay jàng wala wax ji ngay jàng da ngay lire rek dem da ngay jàng rek jàll waaye nag boo bëggee xam la muy wax faaw nga settantal ko faaw nga xalaataat boo yeggee sax ci baat boo xam ne xamoo lu muy tekki da nga koy laaji moo xam nga laaji ko nit wala nga laaji ko ab téere waaye boo bëggee xam li ci gannaaw baat yi moom faaw nga xalaat ci kon xalaat mooy firi xalaat mooy firi képp xalaat mooy firi kon loolu aw lay la ci ne ak leeral la ci ne bu fekkee daana ko tere it lam doon tere lañ xamut daa di ne rek da daan tere ku ko firi waaye damaa jàpp na ku ko fooyee la doon bañ ku ko fooyee waaye alxuraan mi yàlla yónnee jaam ñi bëgg ñu dégg ko bëgg ñu jëfe ko bëgg ñu waaroo ca kenn sañuta tere ku ko firi ku ko fooyee nag la nit yàlla yi di bañ comme que nag ñu bari ñoo mën a yem dañuy dégg rek teel ne damm na moo tax ñu bari ñu siiw naan sëñ Tuubaa da daan tere ko fi doxaan waaye alxuraan kenn sañuta tere ku ko firi ndax yàlla mi ñu ko yónnee daa bëgg ñu dégg ko alxuraan li ñu ci war mooy jàng ko dégg ko jëfe ko jàng ko dégg ko jëfe ko kon mënoo jëfe mukk loo xamut loo déggut loo xamut lu muy tekki waaye nag am na yoo xam ne fooyee lay firi fooyee rek lay tekki fooyee ko nag benn nit yàlla bëgg ko Sëñ Tuubaa nag da cee waxati ci alxuraan du téere bu ñuy fooyee gis nga nii mu ko rëyale gis nga wax yu rëy yi mu ci wax ne lépp lu mu am ci lu baax ci alxuraan la ko jële fu ko nit ñi teg alxuraan tax ñu teg ko li jaaxal nit ñi ci moom ci alxuraan la ko jële loolu wax na ko waxati ko bu fekkee yaa ngi doon déglu ñaari jataay yi jàll dégg nga fi wax yu bari yoo xam ne loolu rek lay teg loolu dong lay teg kon settantal moom ku lay wax naan settantal ko xalaataat ci kooku daa bëgg nga dégg wax ji waaw wa man yamil anhu fi l awqaati munasilan fa innahu siina amma yajdubul karama nee na ku fi ba alxuraan ku ko wan gannaaw ku ko beddiku kookee day wan na gannaaw lépp luy indi teraanga ku wan gannaaw alxuraan ku ko sàggane ku ko fi teggi Cheikh Ahmadou Bamba nee na wan nga gannaaw lépp lu mën a indi teraanga ma ngi wéyaat ci Hamad Suleyman wa huwa alhuda alhuda mooy ak njub huda mooy li wuutale jullit li wuutale ki gëm yàlla di ko jaamu ak ki ko weddi di ko moy loolu mooy huda ak njub wa xayrul hadi hadi muhammadin ak njub mooy li yàlla joxoon yonente mu andil ko jaam ñi loolu mooy huda Sëñ Tuubaa wax na waxati ne alxuraan mooy huda kon alxuraan mooy huda te yàlla huda la joxoon yonente pour mu andi ko jaam ñi kan moo mën a taxaw nag ne huda bi bu ko kenn jéem a xam bu ci kenn jot bu kenn lijjanti li ne ci biir loolu dëppoowut ak lim wax kon lañ ko waxal leele waaye lii la wax wax na huda ay yoon wax na ko waxoon na fee waxwal huda wa siraatul mustaqimu lana tubaali saxsin bihi xad kaana muxtasima waxaat na fii ne waxwal huda wa siraatul mustaqimu lana fa kullu man aafahu laaqa shaqawaati nee na moom mooy huda mooy njub gi moo mën a alxuraan moo mën a tax ñu mel ni yàlla bëgg ñu mel ni ndax mooy njub gi te yàlla daa bëgg ñu jub waaye mooy yoonu jub xocc jëm ci yàlla mu teg keneen nag fa kullu man aafahu képp ku ko bañ képp ku ko gannaawal laaqa shaqawaati dana dajeeg xal seet naa daje ak i texee di ay texee di ku ko fi bàyyi nee na da nga dajeeg ay texee di boo ko fi xasee teg mënatoo mukk jàpp leneen lu la mënal li la alxuraan mënal loolu ma nga ci Hamad Suleyman waaye beneen a ngi nii ba tey ma nga ca même téere ba Hamad Suleyman wa man yarum wusulatan lillahi munsarifan anhu wa man yarum wusulatan lillahi munsarifan anhu faqad faatahu hablul wisalaati Sëñ Tuubaa nee na ku bëgg yegg ci yàlla ba noppi ne fi tegg alxuraan ni tege yow buum ngay yeggale ci yàlla raw na la buum nga dem na bu yàgg terrain bi dem na bu yàgg
ngay doogu arrivé ci gaar bi wa man yaru muslatan lillahi munsarifan anhu faqad faatahu hablul wisaalaat yow mi bëgg a dem ca yàlla terrain bi mooy alquran boo yeexee ba mu raw la amu fi beneen terrain bu mën a yegg fa yàlla ne loolu la way wii di wax wa man yaru muslatan lillahi munsarifan anhu faqad faatahu hablul wisaalaat alhaaji Cissé mi ngi ree macha allahu wax jooju wax la ju xoromu waaye noonu képp la ko Sëñ Tuubaa waxe ci Hamad Suleymaan wa man yarum muslatan lillahi munsarifan anhu ku bëgg yegg ci yàlla bu noppi bàyyi fi alquran wan ko gannaaw faqad faatahu raw na la hablul wisaalaati terrain ba jëm ci yàlla way woow loolu rek lay firi fa huwa sabilu lati ma fihi min iwajin nee na moom mooy yoon wu jub xocc jëm ci yàlla amul benn virage amul benn jàdd amul tund amul xur képp ku bëgg jëm ci yàlla nee na yoon waa ngi nii fa huwa sabilu lati ma fihi min iwajin liman yasiru ila mu'ti raxibaati yàlla mi faj aajo yi yàlla mi faj aajo yi Sëñ Tuubaa nee na yoon wa ca jëm mooy alquran bon léegi nag comme aajo joo bëgg mu faju yoon waa ngi nii wa man yakun fi jamii dahri mu'tasiman bihi fa dalika min ahli alwilayaati ba tey ma nga ca Hamad Suleymaan nee na ku ci jàpp bu dëgër dappetoo ko bañ koo bàyyi bañ koo yemaleeg dara Sëñ Tuubaa nee na yow day am nga ndimbal Sëñ Tuubaa nee na ku am ndimbal mooy jàpp alxuraan bañ koo yemaleeg dara way waa ngi nii wa man yakun fi jamii dahri mu'tasiman bihi fa dalika min ahli alwilayaati nee na kooku de borom wilaaya la wilaaya mooy ndimbal baay du ko jox nit nijaay du ko jox nit ab sëriñ mënu ko jox nit yàllaa koy jagleel ab jaamam mooy ndimbal wilaaya mooy ndimbal Sëñ Tuubaa nee na képp ku jàpp ci alxuraan bañ koo bàyyi bañ koo yemaleeg dara yow borom ndimbal nga fa innahu al urwatul wusqa nee na moom alxuraan mooy buum gu dëgër gi fa mumsikuha xadan yafuusu ladal mawla bi jannaati nee na ku ci jàpp dana texe bu ëllëgee dugg ci àjjanay boroomam lii faj aajo ci àdduna di dugal nit àjjana ëllëg loolu yaakaar naa ne foofu la aajo yi nit mënta weesu lool aajo yi nit mënul weesu sa soxlay àdduna lijjantiku nga dugg àjjana bu ëllëgee Sëñ Tuubaa nee na alxuraan moo ko mën a maye mooy faj say aajo fii ci àdduna mooy dox sa digganteeg say noon moo lay musal moo lay gindi waaye mooy tax bu ëllëgee boo demee suñ borom gërëm la dugal la àjjanaam fa innahu al urwatul wusqa fa mumsikuha xadan yafuusu la dal mawla bi jannaati waaye boo demee ci min al xaqi way wi ñëwoon na fi dama koo baamtu nee na kitaabum bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karb nee na téere la bu yërmaane yàlla ci moom lañ koy yaakaare musaluk sunu boroom adduna ak àllaaxira ci njàqare yi ci alxuraan lañ ko yaakaare loolu defe naa ne ay wax gu mënu ko gën a rëy te jaaroon na fi ay yoon waaye wu ci nekk wax naa la xasida gam nekk boo ko ubbi woon da nga ca fekk sax lu ëpp lii man damay tànn rek lu néew damay jël lu néew rek ngir mu wuutu lu bari ma ngay wéy ci beneen ci yeneen xasida yii nag ba tey day wax njariñ yi nit ki mën a jëlee ci alxuraan àgg na ci sax ki nga xam ne yor na téere bi di ko jox xàqam fonk ko nañ ko war a fonk teg ko fañ ko war a teg nam ko daan defe moom Sëñ Tuubaa dégg ngeen ñu ne moom xeetu lal bu nekk nit ñi dañ ko fa daan indi waaye lal yi da koy defar ba mu jekk ci tëdd lool jekk ci noppalu lool rawatina ku sonn ci jaamu yàlla nga xam ne lal ba gën a neex yaa ko yooyoo yow mi sonn ci jaamu yàlla waaye moom day tëdd ca basang ya jël téere yàlla bi teg ko ci lal yooyu ñu lal ba mu jekk nee na ila alladi haza alkitaba yanjazib naf'un bihi yakunu xayra muhtasib nee na ki nga xam ne dafa am rek ab kaamil laxas ko morso wu set di ca def lajkaloñ teg ko ci barab bu jàng ca bu amee gan bu bëggee jàng mu jox ko mu di ko fonk teg ko foo xam ne sobe du ko jege gone du ko jege nee na kooku day dana ci am tuyaabo bu rëy ak njariñ lu bari ni ma koy faral di waxe kër gu ab kaamil nekkut sax dafa wóorut kër goo xam ne kaamil néewu fa te léeg-léeg nga dem ci kër bëgg a jàng alxuraan laaj maanaam ñu yebal kenn mu génn di la wëral ci koñ bi
kër gu ab kaamil nekkut daa mel foofu ko fere iji waru faane di jullit di dund ci lislaam fas yéene dee ba noppi mënoo jàng alquran te loolu dafa ne xus dafa bari xam naa nag maa ngi jégalu ci jigéen ñi la ëpp waaye am na ci góor yi it nag waaye mbokk yi loolu gàllaaj gu toj weesu ko loolu ku ko def kenn mënu la wutal gàllaaj koo xam ne mënoo liir alxuraan bëggoo koo liir sa yoon nekku ci kenn mënu la wutal gàllaaj dafa wóorut loolu wóorut nit ki daa war bis bu set mu dëgëral kóllëreem ak alxuraan di jàng waaye daa war am ab kaamil fu mu nekk am ko ci wotoom am ko ci néegam yamuy nekk yépp fu ne mu am fab kaamil te it mu fexe ba war may kaamil bañ a xotti ko fenn ca woto baag ca néeg baag fu ci nekk rek na ko jox war ma jam yelloo na ko jox war ma jam bëgg nag fu ne nga teg fa ab kaamil waxuñu warul tax nag nga di ko teg foo xam ne war ma am dafay xottee ko loolu bu amee njëriñ it am nay lor yu ko ëpp ndax am nay barab yoo xam ne teg fa ab kaamil kon ñi nga xam ne dañuy bëgg fu ñu dem yor bu kaamil ab kaamil de su ko jëfandikoo noonu ndax léegi nit ki léeg-léeg mu jekkadi waaw boo jekkadee noo koy def kon li gën mooy boo dee jàng nga waajal sa bopp waaye boo jàngee ba noppi nag nga seet fu yelloog daraje alxuraan nga teg ko fa ba soxlawaat ko loolu moo gën waaye am na ay macha allah ñu xëri ñoo xam ne foo leen seen ñi ngay lëcc ku kaamil du ñàkk moos léeg-léeg nga jekkadi ba ñàkk a laab xanaa doone damay teg fenn kaamil ba ñëw loolu ba tey boo ko defee xotti nga war maam xanaa doone dama ko yor ak sobe si loolu gën a xotti war maam kon la gën rek mooy boo dee jàng nga waajal sa bopp boo noppee nga tegaat kaamil yi barab loolu mooy li gën loolu mooy li gën ba tey ci am goo xam ne am na ko njariñ yor kaamil bi denc ko ci barab way woowu jàll ci la doon wax ila alladi haza alkitaba yanjasib naf'un bihi yakunu xayra muhtasib ki nga xam ne am na kaamil njariñ lu bari day xëccu jëm ci moom ndax kaamil ba waaye liman lahu alkitabu ma la yanfadu kama lahu xayru munaahu tahfidu ki nga xam ne am na kaamil am na ci njariñ loo xam ne dara mënu koo jeexal waaye ay mébétam it dañuy daw wuti ko ay mébétam lam bëgg ay aajoom ñoo koy wuti yow mi yor ab kaamil di ko warmaal di ko màggal di ko jox xàqam aajo yi au lieu nga jóg di ko wuti aajo yi ñoo lay wuti liman lahu alkitaabu ma la yanfadu kama lahu xayru munaahu tahfidu waaye nee na ila siwal xaari i yanhul kadaru nëx-nëx ay problème yi adduna wuti na keneen ku dul kay jàng alxuraan xawma kan waaye ki jàng alxuraan yàlla musul na ko ci jafe-jafe adduna ila siwal xaari i yanhul kadaru kama lahu xayrul ata yabtadiru may ya gën yu yàlla mën a baaxe ab jaamam nee na may ya dañuy gaawantu wuti ki nga xam ne mooy jàng alxuraan ki nga xam ne mooy fonk alxuraan ila siwal xaari yanhul kadaru kama lahu xayrul ata yabtadiru teg na ci ne rabiha man yaabudu bil qur'ani munzilahu ribahan bila xusraani ki nga xam ne day jaamoo yàlla ci téeréem bi muy alxuraan di ko jàng suba ngoon di ko fonk ña cay liggéey nee na kooku day am na ngañaay lu rëy tey du mas a perte du perte mukk kooku day gañe rek waaye man xara alqur'ana min ada amin xat xultu daa wal xalbu minni mutmain kuy jàng alqur'an da ngay mucc ci lori adduna ak lori àllaaxira Sëñ Tuubaa ne lii maa ngi ko wax te sama xel dal lool ndax li ma wax dara luñ ci mën a diingat wala ñu man koo tuxal amu ci man xara alqur'ana min ada amina min ada man xara alqur'ana amina min ada qad xultu daa wal xalbu minni mutmain ma ngay wéy nee na ajru alladi yatlu alkitaba yammu wasituhu dunya wa oxra yanmu nee na kii jàng alxuraan ab yoolam day yokk fu mu toll day dolleeku du ma sa wàññi ko te it darajaam day siiw ci lu baax day yokk adduna yokk alaaxir wasituhu dunya wa oxra yanmu
darajaam day yokk ab yoolamit day yokk te it lor feneen lay jëm waaye du ci moom waxaat na li xayri xaari il kitaabi dararu wa lilladi yatlu taduumul busharu mais na lor day feneen la jëm fudul ca kay jàng alxuraan waaye mbég nag jëmul fenn fudul ca kay jàng alxuraan loolu moo ko woy wee jàlloon fee ñoo bokk ila siwal xaari yanhul kadaru kama lahu xayrul ata yabtadiru waxaat fii ne li xayri xaari il kitaabi dararu wa lilladi yatlu taduumul busharu ñaare woy la yoo xam ne ñoo bokk lu ñuy wax waaye nee na li kulli man yatlu lkitaaba fi zaman al amna min durri al aadi wal fitan nee na al amnu min durri al aadi wal fitan mucc ci lori noon ak fitnay adduna nee na kii jàng alxuraan moo ko def kooku rek ma mucc ci lori noon ak fitnay adduna man gis naa kon li tax sunu sëriñ su baax si lu xew rek ñu ne nañ jàng alxuraan lu xew rek bu gëjee taw ñu ne dina jàng alxuraan bu jamono ji amee ay feebar ay wopp yu ub bopp yu jaaxal nit ñi ñu ne nañ jàng alxuraan ndekete moo mën a musal doomu aadama yi jaame yàlla yi ci aw tiis wala ci lépp lu leen jaaxal loolu Sëñ Tuubaa wax fii li kulli man yatlul kitaaba fi zaman al amna min durri al aadi wal fitan mucc ci loru noon ak fitnay adduna nee na ka koy def mooy ka saxoo jàng alxuraan kon mi ngi ci njariñ yi nit ki mën a am képp ku fonk alxuraan rek njariñ yi nga ca mën a jële te kenn mënu la koo xañ ndax alxuraan mi nga jàng njariñ loolu la yàlla def ci moom nee na xiraatul qur'aani amnun min lain wa min shaqawatin wa min makril muhin ñett ngi yoo xam ne nit yàlla ragal nañ ko lool Sëñ Tuubaa nee na jàng alxuraan moo ciy musle lain muy seytaane mu ñu rëbb mi nga xam ne daaneel na ku ne ak ci texee di ak pexem sunu borom makrul muhin wa yamkuruuna wa yamkurullahu wallahu xayrul makirin loolu borom xam-xam wax nañ ci lu bari pexem yàlla léegi nit dem ba wal iyaasu billahi daanaka alaku te fekk pexem yàlla moo ko yóbbee kon pexem yàlla lu jafee mucc la waaye Sëñ Tuubaa nee na alxuraan mën na ci musule mën naa musule ci pexem yàlla mën naa musule ci ak texee di waaye mën naa musule ci iblis ñett yooyu Sëñ Tuubaa nee na alxuraan mën na cee musule xiraatul qur'aani amnun min lain wa min shaqawatin wa min makril muin mu ngoog mu tekke ne rabiha abdun yaqra'u alqur'ana walil jinaani laa yura zam'ana jaam bi nga xam ne day dappetoo jàng alxuraan kookee de am na ngañaay am na bénéfice tono na day yokk rek nee na kii jàng alxuraan day yokk rek te it bu ëllëgee ba sunu borom dajale jaam ñi ci benn ëtt bëgg seet seen diggante ñoom ak seen diggante ak moom seen borom maanaam bëgg peese jëf yi nee nañ bu boobaa nit ki day mar ba aw ñaqam sax da koy fomp ngir di bëgg koo naan defe ne dana ko musal ciw mar waaye Cheikh Ahmadou Bamba nee na bu keroogee gaayee alxuraan xariti alxuraan nee na maraw duñ ko yëg dañ leen koy nettali rek dañ koy dégg rek rabiha abdun yaqra'u alqur'ana walil jinaani laa yura sam'ana dee su ko gis mukk mu mar ba àjjana nag ku marul ba yàgg fa dootoo mar mukk ndax foofu amul mar àjjana moom amul mar foofu moom lu neex rek ka fa am lu naqari amu fa ku amul aw naqar wala fitna wala aw tiis ba dugg àjjana moom mucc nga ca waaw teg na ci ne inna tilawatal kitaabi mulku wa huwa liman yabxi najaata fulku nee na jàng téereb yàlla bi de maanaam ak nguur la xeetu ak pal la goo xam ne amul folli ko waaye ak gaal la ci képp koo xam ne bëgg ngaa mucc gaala ngi gu gaaw gu am sécurité ci ku bëgg a mucc gaawal dugg muy jàng alxuraan inna tilawatal kitaabi mulku
wa huwa liman yabqi najaata fulku ak gaal la ci ku bëgg mucc waaye teg na ca ne te loolu wooywu sunu borom jàngale ci maanaamu yàlla jàngale ci alquran rek la Sëñ Tuubaa indi ci way woowu sunu borom wax na ne wujuhun yawma idin naadiratun ila rabbiha naadiratun wa wujuhun yawma idin baasiratun tazunnu an yuf'ala biha faaxira yàlla def na jaam ñi ñuy ñaari groupe boo xam ne dañoo faatuwaale ngërëmu yàlla sunu borom nee na bu ëllëgee ñoom seen lépp day yomb siraat ak fuñ mën a jaar day yomb bu ñu demee nag ba jaar ci barab yi ñuy poste yi ñuy visité yépp nag ba dugg àjjana des ci nag sunu borom day génn ñu xool ko gis jëmmam ji mu doog leen a dugal ci àjjanaam ya nag àjjana nag moom la ca téere wax jar na daw ba dee ngir am ko ndax bànneex boo xam ne amul lenn luy nuroo ko naqar noonu lañ ko misaale waaye suñ beneen groupe bi nga xam ne dañoo yóbbaale dañoo faatuwaale sànjab suñu borom nekkuñu woon ci lu baax bi ñuy dund ba deyaale merum yàlla yàlla ci yàlla musal nee na ñooña lépp lu ñu jaar day gën a métti la weesu woon fan lañ mujj ca kër ga ca des muy jahannama yàlla ci yàlla musal kon ñaari groupe yooyu nga xam ne suñu borom moo ko def jaam ñi moom la Sëñ Tuubaa wax ne groupe bi baax bi groupe bi nga xam ne duñu mar ba àjjana nee na ñooy ñi jàng alxuraan wujuhu xaari il kitaabi naadira suñu borom dafa wax ñaari xar kanam yoo xam ne bii dafa nëtëx dafa leer boo ko xoolee xam ne kii de mi ngi ci jàmm waaye léegi-léeg nga jàkkaarloo kenn xam ne kii de benn mu xiif wala mu sonn wala mu jaaxle lépp ci xar kanam nga koy liir de da nga xool xar kanamu kenn ñee ko xam ne kii de mi ngi ci jàmm waaye léeg-léeg nga xool xar kanamu kenn xam ne benn def na ci yii benn xiif na wala mu jaaxle wala mu feebar xar kanam bu ñëkk xar kanam bu ras xar kanam bu wow bu lëndëm bokkut ak xar kanam bu leer bu nëtëx Sëñ Tuubaa nee nag xar kanam yooyu nëtëx nag ëllëg mooy ñi daan jàng alxuraan ci àdduna wujuhu xaari il kitaabi naadira yawmal jazaa lil jamili naadira xar kanamu ñi nga xam ne dañoo fonk alxuraan ak waa alxuraan Sëñ Tuubaa nee na bisu penc bisu fay ba bis ba yàllay fay jaam ñi nee na xar kanam yooyu dañuy nëtëx dañuy naat dañuy leer waaye danañ bokk ci xar kanam yi xool jëmmi sunu borom ju taaru ja loolu lu am solo la wujuhu xaari il kitaabi naadira yawmal jazaa'i lil jamili naadira mu tekk ne ribxu lasi yatluuka yaa qur'aanu ribxu fatan yaxbituhu al aqraanu nee na ngañaayu bénéfice u ki lay jàng yow alqur'aani yàlla ji ki lay jàng li muy jële ci jàng la mooy li nit ku baax di jële ci jëf yoo xam ne dana tax ak maasam ñee ko radiyallahu taala anhu nee na Cheikh Ahmadou Bamba nee na ribxu alladi yatluuka yaa qur'aanu ribxu fatan yaxbituhu al aqraan nee na ki lay jàng ki la fonk ki la fonk li muy jële ci fonk googu mu la fonk nee na mooy li nit di jële ci jëf ba tax ak maasam ñee ko loolu nag lépp lu baax a ngi ci biir ma ngay yooyu ba tey ci li nit ki jële ci fonk alquran nee na ribxu alladi yatlul kitaaba ribxu man yaduumu daa saadatin maa al aman nee na ngañaayul kiy jàng alquran nee na mooy ngañaayul ka nga xam ne day saxoo day dappetoo ak texe aku kóolute nee na alquran ku taxoog moom am nga sécurité bi gën a bi nga xam ne dara mënul agsi ci yow dara mënulaa lor dara mënul agsi ci yow tey da nga texe adduna da nga texe alaxira ma ngay wéy nee na barakatul qur'ani mu mel ni dafa wax ba gis ne moom daal bam tàmbalay wax ba léegi ci jotaay bu njëkk ba
ak jataay bi ñu defoon ajjuma ji weesu ak biñ toogee fii depuis fukki waxtu ba léegi daanaka lenn la ñuy wax dañuy répété loolu la Sëñ Tuubaa yëg mu mel ni nag ku gis ne day li muy wax lépp lu mu waxoon la mu ne mu bëgg nag mel ni kuy tëj wax ji mu ne barakatul qur'aani faaqat zanna qaari'uhu yafuuqu haysu anna nee na barke ba alquran kaway na njort ëpp nam xel nit mënu ko xalaat ba di ko wax barakatul qur'aani faaqat zanna nee na ki koy jàng day kawe rek fu mu mën di toll fa qaari'uhu yafuuqu haysu anna fu mu fi jublu day kawe rek day yokk day jëm kanam du deltu gannaaw mukk moom alquran moom ki koy jàng barakatul qur'ani loolu la ca tegaat barakatul qur'ani taxmil xaari'a mimma min al bala takunu taari'a ngoog waxoon naa la tax suñu sëriñ si buñ ne wopp sàngam bari na am na ñu ngi rey lu baree bari ñuy jàngalu alquran buñ ne maral na ñuy jàngalu alquran lépp lu xew ci jaaxle rek ñuy jàngalu alquran nekkee Sëñ Tuubaa loolu da ko joxoñoon na nee na barakatul qur'ani barkeb alquran taxmil xaari'a dafay aar ki koy jàng barkeb alquran day aar ki koy jàng ci li mën a am ci ay balaa mimma minal balaa takunu taari'a lii ñëw ci jamono ci ay balaa ay wopp ay ñàkk ay jaayiya barkeb alquran day aar ki koy jàng ci yooyu Sëñ Tuubaa ko wax barakatul qur'ani taxmil xaari'a mimma minal balaa takunu taari'a waaye mu tekke ne man bi ka laada xaafahu shaytaan wa sarrahu al mawdi'u wal awtaan nee na ku wéeru ci yow ku làqutu ci yow alquran nee na seytaane da koy ragal yaa subhaanallah Sëñ Tuubaa nee na ku làqutu ci alquran seytaane da lay ragal da lay ragal te it fépp foo dem nit ñu baax ña ak barab yu baax yaag ruu yi yàlla bintam ruu yu sell dañ lay bége wa sarrahu al mawdi'u wal awtaan fekkoon na yàlla wax ci téeréem bi ne wa ida qara'ta al qur'ana ba'da a'udhu billahi min ash-shaytan ar-rajim wa ida qara'ta al qur'ana ja'alna baynaka wa bayna alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura loolu yàlla ko wax nee na soo jàngee alquran dañuy def sa diggante ak képp ku gëmul yàlla ak sa diggante moom dañ fay def kiiraay loo xam ne maanaam ngelaw sax du ko mën a bëtt ngelaw wala lumière duñ mën a bëtt kiiraay loolu waxuma la ak nag leneen ngelaw ak lumière moom lu mënta bëtt moom leneen mënu ca dara loolu la suñu borom wax ci aaya boobu Sëñ Tuubaa ne képp ku wéeru ci alquran képp ku làqutu ci alquran seytaane da lay ragal da lay daw te it ruu yu sell yi dañ lay bége mu tekke ne wa man yulazimhu yatlu dahra nusxatahu maa tadabburi yazfar bis saniyaati saa baat ba ñëwaat na maa tadabburi ñëwaat na waxoon na fee ca gannaaw baat bi nga xam ne settantal la nga xam ne ci la ñuy gise ne firim alquran du lu ñu tere waaye ku ko foyee lañ bañ baat boobu ñëwoon na ci gannaaw waxoon naa ne settantal liñ ci jublu mooy xalaat boo demee ci téere yi nga xam ne dañuy tekki baat yu jafe yi settantal xalaat lay firi tadabbur settantal xalaat rek lay firi xalaat ca la ne ca gannaaw baat ba ndax nga dégg li baat bi wax dëgg-dëgg mu ngoog waxoon na ne waman yulaasimhu yatlu dahra ahrufahu maa tadabburi fiha yaxtawi xanama loolu mu nga ci alxalbu min nii waaye baat boobu rek la waxaat fii baat boobu nga xam ne mooy settantal maanaam koo xam ne yaa ngi koy jàng tey settantal maanaaya settantal nag ni ma ko waxee mooy rek jéem a xam la na ca gannaaw baat ba wa man yulaasimhu yatlu dahra nusxatahu fee dafa waxaan ahrufahu fii mu ne nusxatahu benn la mooy di ko taqoog alxuraan di ko jàng waaye di settantal maanaay
Sëñ Tuubaa nee na yasfar dana am bi saniyaati ci may yu dijj yi ci may yu dijj yi may yu dijj nag lu nekk nga ci biir nee na ku taqoog alxuraan di ko jàng tey settantal li ci ne ci ay maanaa da nga am may yu dijj yi mu wéy nee na wa man yamil anhu mi ngi doon wax boobu ba léegi ku fonk alxuraan ku koy taqoo waaye fii mi ngi wax ku ko won gannaaw am na ci ay woyu jàlloon yoo xam ne ku ko won gannaaw ku ko doyadal wax na la nga cey jëlee waaye fii nee na wa man yamil anhu fi l awqaati munasilan anhu fee daa waxoon na seytaane moo lay wommat moo takk say gët jàpp sa loxo ba sam xel wëlbati ko wan gannaaw alxuraan waaye fii dafa wax ne képp ku la wan gannaaw beddi ku la bari gum bari ay caay-caay ak i bàkkaar moo ko jural wa man yamil anhu fi l awqaati munasilan anhu faqad saddahu kasru razilaati caay-caay yu bari yi ak bàkkaar yu bari yi muy toggoo nee na dana tax jàng alxuraan doo ci sawar du neex ci yow ma ngay wéy nee na huwa alkitaabu alladi yuti mulaasimahu fi sirri wal jahri maa yakfihi ijaaba nee na mooy téere bi nga xam ne ku ko saxal ku ko dëkkoo ku ko dappetoo dana la jox lu la doy ba dootoo xalaata tàllal say loxo keneen ku dul yàlla huwa alkitaabu alladi yuti mulaasimahu fi sirri wal jahri maa yakfihi ijaaba dana la jox lu la doy ay yéem dana la fajal sa aajo ba dootoo soxlaal keneen wala ngay soxla leneen kon ci tënk manees na ne pajog aajo adduna ak pajog aajo àllaaxira ci alxuraan la ne donc képp nag ci alxuraan la ne waaye Sëñ Tuubaa bi mu waxee li ko alxuraan defal wax li alxuraan mën a defal képp ku ko teg fi mu ko teg ku ko fonk waxit ku ko sàggane la ca mën a fekk mi ngi wax ak nag ñi nga xam ne jox nañ ko seen kàddu ne jullit sañ naa wax ak jullit yépp waaye ku la jox sa kàddu nag kooku moom yaa war a wax kooku yow lay déglu boo waxut ak moom da ngay am daane suñu borom bu ëllëgee moo tax mu ne kullu muridin bii yaluudu képp kuy wute yàlla ci man fal yudim tilawatan li xayri zikrin xaddusi kullu muridin bi yaluudu fal yudim tilawatan li xayri zikrin xaddusi bépp murid boo xam ne ci man nga wéeru na nga saxal jàng ngën ji téere bi nga xam ne mooy téere buñ bind muy alxuraan kon loolu ndigal la waaye yow moom ndigal la képp ku wéeru ci man na nga saxoo jàng alxuraan loolu laa ne ndigal la loo xam ne Sëñ Tuubaa moo ko jox murid yépp macha allah loolu ñu ngi koy jëfandikoo bu baax a baax yàlla na yokk waaye boo demee ci xasida bi ñu wax Manaahijul Falaax ma ngi koy wax ba tey loo xam ba tey ndigal la walaazimu tilaawatal qur'aani fi leyli wan nahaari bil imkaani na ngeen taqoo ak jàng alquran guddi ak bëccëg seen kem kattan wutalu ko ab dayo kem li nga am ci waxtu rek nee na dee ko jàng alquran walaazimu tilawata alqurani fi leyli wa nahaari bil imkaani kon mbokk yi waxtu ñu war a jokko ak yéen jot na fukki waxtu ak benn jot na sëñ alhaaji si mi nga xam ne moo nekk ci xarala gi incha allahu dana leen ubbil antenne bi ku bëgg a dugg mu ñëw 88 628 13 37 mooy numéro bi ku ñëw boo ma nee wax ci thème bi moo nu gënal macha allahu thème bii nga xam ne dañ koy dundale weer wi muy wàccuwaayu alquran ci xasida yi Sëñ Tuubaa maanaam ci mbindam weesu na ay xasidaam ci mbindam parce que xasida boo ko waxee mooy li ñu way Sëñ Tuubaa am na lu mu bind loo xam ne du way am na wesar am na sax ay tombam yi nga xam ne ñu bari gindiku nañ ci ak waxtaani yooyu yëpp maanaam ci ay taalifam la bokk
ku ci mën a wax macha allah lu gën a war a tax nit ñi fonk alquran gën koo jox àqam ne moom jox nañ ko ko waaye ñu gën ko koo jox ñu ngi lay déglu ku am looy laaj bu màccee ci diine ñu wax ca lañ xam loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen doon jottali 88 628 13 37 ci li jàll te danañ xam ne sëñ bi giirug dundam waaw sëñ Alaaji allo kooku dem na sëñ Alaaji si ci xarala gi sëñ Mbàkke Mouhamad dem ci microphone bi 88 628 13 37 88 628 13 37 Cheikh Ahmadou Bamba giirug dundam alxuraan li ko ci war daana ko def daana ko jàng lu bari daana ko jàngulu waaye daana ko jox àqam daana fonk téere bi képp koo xam ne jaar na ci ay loxoom dana la jàngal alxuraan boo ma nee mokkal nga mokkal boo mënta mokkal boo tolloo ci jëmug mag ñu jàngal la xam-xam ndax nga mën a xam la nga xam ci alxuraan waaye danañ fexe ba yar bi jullit war a yaru alxuraan ñu jéem ko dugal ci yow moo tax ñi jaar ci loxoom yépp macha allahu ay góor yàlla lan loolu moo tax ñi jaar ci loxoom yépp ay góor yàlla lañ ñu ci bari mokkal nañ alxuraan géeju nañ ci xam-xam jub nañu it te loolu yar baa ko waral loolu yar ba moo ko waral danañ gis ne it moom fépp fu masaana am ñetti nit dana fa wut daaray alxuraan moom ab dëkkam faaw mu am daaray alxuraan faaw mu am ab julleekaay këram it faaw mu am ab jàngu ab jàngu alxuraan waaye faaw mu am julleekaay leneen lu fay am nag doog faa am Tuubaa gi li muy rëy daara kepp daara dong la daara nag mën naa dem ba li nit ki soxla lépp am fa waaye bu mu tax rikk waaye ñu fàtte ne daara lañ nekk daara am na nu mu war a mel daara am na melokaan waaw sëñ Alaaji bismillah bismillah asalaamaaleykum yàlla na yàlla nangul te nangul la dégguma moom daa mel ni kàddoom dafa xumbul dara kon ñu ngi koy xaaraat 88 628 13 37 88 628 13 37 macha allahu mbooleem barab këram yooyu noonu lañ fay amee ab jàngu waaye jàkka yi day am ay daaray kaamil loolu ci ak nekkam la amoon ba fi mu ne nii ba suñ jonatee ji fépp fu mbooloom nekk seen jàkka ja nga xam ne ñoom sañ nañ ca dara am nañ ca kàddu danañ fa wut mbooloo moo xam ne fuñ toll di fa daje di wàccee kaamil li ñu tudd ay daaray kaamil loolu la ñu tudd fi ay daaray kaamil ni mu amee Touba ci jumaa yu bari yu fi nekk noonu la amee Daarul Muxti Daaru Salaam ak Njaaréem ak mbooleem dëkk yi nga xam ne njabootam ñoo fa nekk ñoom dañu am ay daaray kaamil di wàcce alquran loolu moo ko fi bàyyi moo ko santaane woon boo demee Njaaréem gee nga xam ne foofu dong la ma sa nekk fukki at ak juróom nga xam ne génn ko benn yoon doonte nekkin wayit am na lu ko doon lu ci ñuuloon ndax nañ waxee ne la taxoon mu nekk fa résidence surveillée waaye loolu moom yu yem ci kaw la rek sunu borom ay mbiram weesu na foofu lu mu bëgg lu nekk xam na fa mu koy jaar waaye foofu it gis nañ ne boo demee ci téeréb sëñ Mad Lamin Jóob Dagana macha allahu wax na fa yu ama am solo ci ay kiimaan yu Sëñ Tuubaa def ci alquran nee na boo demee ci téeréb ma nga fa wax naan wa mushafu cheikhi yuxtamu fi baabi daarihi kulla yawmin 4 marratin marratayn ba'da as-subhi wa marratan ba'da az-zuhri wa ba'da al-'asri wa fi laylati al-jumu'a 7 marratin wa sirru fi dhalika wallahu a'lam
an yurfaa lahu maa kulli faridatin xatmatan fa xatamaatu nahaari linnahaariyat wal maghrib wa xatamaatu aljumaa li ishaat al usbuu loolu ma nga ca téeréeb irwaa un nadim bu sëriñ Mouhamadul Amin Diop Dagana yàlla na ko yàlla fayal l'islam ak jullit yi yëpp macha allah dajale na lu bari ci jeexitu Sëñ Tuubaa nee na ci ak dundam moom Cheikh Ahmadou Bamba bis bu set lu mu gàtt gàtt danañ wàcc ay yoon kaamil ci jàkka ji ñaari yoon buñ jullee suba benn yoon gannaaw tisbaar benn yoon gannaaw tàkkusaan buñ dee ba guddik ajjuma danañ ko jàng juróom-ñaari yoon mu wax moom sëñ Modou Lamine ne xaj na loolu dañ cee jublu julli gu nekk mu boole ko akub kaamil ndax buñ ko limee bis bu set juróomi yoon lay doon limub julli yi nga xam ne moom la ñuy julli ci ay bis gi lu tol noonu la ñuy wàcce ci ay kaamil ci jàkka yi nga xam ne jumaa yi nga xam ne Sëñ Tuubaa moom moo ko sampoon wala mu samplu ko daa dee kaamil yi kon li ñuy jàng ci ay kaamil bu fekkee bu dara xewut noonu lay toll maanaam bis bu set dana mat juróom wala limub julli yi ci ay bis gi danay am kaamil yu toll noonu noonu mu ko waxe buñ jullee suba danañ jàng ñaar jàng benn gannaaw tisbaar jàng benn gannaaw tàkkusaan mu dem bi guddi aju mu ñu jàng juróom-ñaar guddi aju mu jàng juróom-ñaar waaye lim doon bind lu ciy kaamil képp ku mokkal alxuraan rek da nga bind kaamil maanaam murid moom yeggug alxuraan mooy mokkal bind kaamil boo mokkale sax te bindu kaamil dañuy jàpp ne yow moom boo demee mokkaloo sag mokkal duñ ko gëm boo bëggee daal ñu gëm sag mokkal faaw da nga mokkal ba noppi bind kaamil wane ko loolu yaakaar naa ne fii rek la am kaamil moom liñ koy bind Sénégal jàpp ma ne danañ ko bind feneen te ba léegi ña ko doon bind sax bu njëkk ku mel ni Mauritanie ak yeneen dëkki àll yi ci yenn réew yi ay Égypte ak Maroc ak Syrie nga xam ne am na fa ay dëkki àll yoo xam ne ay sëriñu daara yu authentique ñoo fa nekk comme sun daara yi yu mag yi ne fii waaye foofa sax jamono yii wàññi nañ seenu mbindum kaamil ndax léegi kaamil dafa yomb waaye fii ba léegi ak mokkal moom faaw ak bind kaamil moo koy firndeel boo ne mokkal naa bind nga ne déedéet dañ cay da ngay gis ne ka lay laaj da cay daal di yem day daal di yem foofa day jàpp na yow mokkaloo kon mokkal bind kaamil tàmbalee ko ca fam tàmbale ba fam jeexe lépp nga bind ko ñu ci bari sax dañ ko daan bopp duñ ko xool dañ ko xool ndax loolu mooy mokkal boo dee bind ba nopp yor ab jukki ci sa wet dañuy jàpp ne sax mokkal daa des waaw boo mokkal da ngay bind te doo ko xool loolu macha allah ak xereñ weesu ko foofu la xereñ yëpp te bari na fii lool yi muy bind lu boole koog yim daan jënd sëñ Modou Lamine Diop nee na fàttaliku ne benn bis benn commerçant ñëw na fa di yëgle ay kaamil yu mu am yoo xam ne da koy séentu pour yu muy jaay juróom-ñetti téeméeri kaamil waaye ba mu yeggee ci Sëñ Tuubaa dafa jënd lépp juróom-ñetti téeméeri yépp la jënd te bu ko jëndee da koy daal di teglu ci néeg def ca la ca war di ko topp di ko fonk di ko toppatoo lim fi bàyyi ay kaamil la ci ëpp kaamil boo xam ne kaamil buñ jàngee ngi fi ay kaamil yu bari yu jàng waaye ku ñëw nga binduloo ko kaamil ku mokkal nga binduloo ko kaamil boo gis ñu koy jaay nga jënd ko denc moom manes na ne li nga xam ne daawu ko doyal mooy ab kaamil lam daawul doyal nga xam ne du ci doyal mukk mooy ab kaamil buñ koy jaay bëgg na luñ ko man nuñ mën a def ba mu ñëw ci moom rek bëgg na 88 628 13 37 bokk na ci lii lu yéemu nag loo xam ne sëñ Modou Lamine Diop mu ngi koy nettali nee na
am na benn bis ma andi nim ko nettalee wa min a'jabi ma ra'a ar-ra'una wa sami'ahu as-sami'un annahu jama'ana yawma as-sadis wal 20 fi ramadan bamsasin nahnu ma'ashara kuttab al-hadra فقال هل تعرفون ما أريد منكم قلنا لا قال أريد منكم في هذا القرطاس مصحفا ولكن لا يقال لي هذا الهلال إلا وقلتم لي هذا المصحف loolu mooy sëñ Mat Lamin nee na atum junneeg ñett téeméer ñeent fukk ak ñaar bi weeru koro amee ñaar fukki fan ak juróom benn nga xam ne lum bari ñetti fan mën nañ ko wooraat lu mu bari ñeent ndax bu ñu amee ñaar fukk ak juróom benn ca suba sa la weer bi di xëy te bu xëyee ñaari fan lay am feeñ wala ca suba sa maanaam weeru ko dal des na ñeenti fan wala ñett lu mu bëgg gën a bari ñeent Sëñ Tuubaa daa di woo ñiy bindkat yi ci kër gi daa di leen séddale kayit jox leen kayit ne dama bëgg ngeen bindal ma ci ab kaamil bu ma kenn weeru feeñ na te fekkul ngeen jox ma kaamil bi maanaam binduloo ab kaamil ci ñetti fan wala bokk ñetti fan akuk bëccëg ñeenti fan te booba li nga mën a dajale ni ko suñ mbokki sëriñ daara yi defe woon daaw nga xam ne dajale nañ ñu mokkal ay tuut tànk benn bëccëg ñu bind ci ab kaamil maas ko defar jaafire ji ñu koy def ci benn bëccëg loola léegi la yomb waaye bu njëkk yombutoon fi mu ne nii mënees naa dajale lu mu gàtt téeméeri yu mën a mokk téeméeri yu mokkal mën a bind yu bind kaamil waaye gëw ma ne ci jamonoy Sëñ Tuubaa dajale lu mel noonu yomboon na ndax nag nit ñi yokk nañ ñi mokkal bari nañ waaye moom daal bindulu na ab kaamil daal ci ñetti fan te ba mu leen ko joxee it bindkat yam ko joxoon fexe nañ ba jox nañ ko kaamilu ba weer wala tan feeñ xam nga loolu ak bëgg alxuraan ak it nag ñàkk ci sago ak it nag bëgg cee wone lu ne ci ay kiimaan loolu rek la te booba manes na ne la ne ca kër ga ci ay kaamil kenn xamul nu mu toll maanaam nga xam ne da ngay xalaat kaamil bi lan la koy war a doyee waaye nag bëgg na rek xelam dem na ci bëgg na rek ñu bindal ko kaamil ci ñetti fan mu daal di jël kayitam joxe ko te it ñam ko doon sant macha allah yàlla dimbali na leen ba lam leen santoon fekk na mooy luñ man def nañ ko kon boo dajalee yiñ fi wax yépp da ngay daal di jàpp ne ab jullit laa wax ab jullit sañuta jiital lenn di ci teg alxuraan la war a jiital doog caa teg lu mu cay teg rawatina nag ab murit jullit bi si fa ama waaye ab murit bi si fa xaasa ndax fi sëñ Tuubaa sunu sëriñ tegoon alxuraan ak yim ci wane ci ay kiiman ak lam ko jaraloon loolu moo yombut a gis bokk na it nag boole na ci charte yi tax nit taalib mën a jëfandikoo wirdul maaxuus muy nay taqoo jàng alxuraan bis bu set kon wirdu murit muy wirdu wu ñu gannaawal ndax genn wàllug mën naa ne wala lu ko ëpp murit yi duñ ko jëfandikoo tamuy loo xam ne lu jara xalaat la lu jara waxtaaniwaat la kenn amul sañ-sañ ci jëfandikoo wirdu murit te saxaloo jàng alxuraan bis bu set lum tuut tuut ñaari isib ak xaaj lum tuut tuut ñaari isib ak xaaj ñaari isib ak xaaj nag ki koy jàng ñaar fukki fan ak ñeent yu nekk dana wàcc kaamil bi te ñaari isib ak xaaj mën na koo jàng ci diir bu gàtt mën na koo jàng ci minute yu néew waaye wirdul maaxuus kenn sañu ko jëfandikoo te fekkul ngay jàng alxuraan bis bu set te loolu Sëñ Tuubaa moo ko def muy ab charte ci wirdu wi kon moom fexe na ba tënk jullit yi tënk mbooloom ci alxuraan sañu ñu koo bañ bëgguñu ko sax a bañ dafa bokk ci sarti jëfandikoo wirdul maaxuus ngay jàng alxuraan bis bu set boo demee ci Masaalikul Jinaan
andi na fa ay leeral yoo xam ne mënee suta tëj ci ëndaale wuñu ko nee na xult fa man yurid rida arrahmani fal yusbitan tadabbur alqur'ani Sëñ Tuubaa wax na ci masaalik ne ku bëgg ngërëmul yàlla na nga taqoo na nga saxal settantal alqur'an baat ba ñëwaat na tadabbur settantal tadabbur mooy firi tadabbur mooy jéem a xam li ci maanaam yi li ci gannaaw baat yi loolu mooy tadabbur ba tey wax na ci masaalik adim tilawatan lidal kitaabi walaw salaasatan min al ahsaabi nee na nga taqoo jàng téere bii muy alquran doonte ñetti isib la par bis walaw gi lu mu néew lay firi walaw salaasatan min al ahsaabi moo mooy lu mu néew ñetti isib par bis loolu ba nga ci masaalik mi ngi wax nag mi ngi tontu nag ñenn ñi nga xam ne dañoo sufiyanke ba dañoo am ay ñaan yoo xam ne ay nit yàllaa ko def ñu tajriba ñaan ya won leen ay kiimaan ak xarbaax ba ñu bëgg koo jël teg ko ci kaw alquran ñooñu la Sëñ Tuubaa toon nee na wa baadu man tasawwafu wa zaamu bi anna ma hum fihi minhu a'samu wa dalika dalilu zuurun wa kadib qad xarrahum iblisu fihi faqtarib bismillah allo bismillah waaw dégguma de li nga wax daa suufe allo kooku dem na 88 628 13 37 nee na ñi nga xam ne dañoo suufiyankewu jàpp ci dara ba dem ba yaakaar ne loolu ñu jàpp moo gën a rëy alxuraan mu tekke nag ne wasaalika dalilu boobay tegtal boobu buñ la mën a jox zuurun ay neen la wa kasibun te di fen zuurun ak kasibu boo koy firi ci wolof zuurun neen lañ koy firee kasibu fen waaye boo demee ci téere yi ñuy xoole baat yi zuurun ak kasib benn firi rek la am ñoo bokk maanaam ay muraadifaat lañ maanaam benn firi lañ am waaye Sëñ Tuubaa nee na daal ñi nga xam ne dañoo sufiyankewu ba yore ay ñaan yoo xam ne dem nañ ba defe ne moo tiim alquran nee na ñooñu tegtal buñ la mën a jox ay neen la tey di ay neen te it mu tekke ne xat xarrahum iblisu fiihi nee na iblis moo leen lëndëmalal seen xol bañ trompé wu ci yooyu ñu yor ba bëgg koo teg ci kaw alquran loolu muy wax lu leer nañ ma ngay mel ni nag luy dëgëral ay waxam nee na ndax ñaan googu ñu bëgg a fonk bëgg koo teg ci alxuraan bu dee lu baax Sëñ Tuubaa nee na ñaan googu bu dee lu baax ci alxuraan la war a jóge kon nag mënu saa yëg bu nëpp di ko féete kaw li annahu ndax moom alxuraan maadatu kulli ilmi mooy matière première bépp xam-xam bu baax fi hadihi dunya bi qawli alxarmi li annahu maadatu kulli ilmi fi hadihi dunya bi qawli alxarmi moom alquran mooy matière première bépp xam-xam bu baax nee na loolu la gaa yu baax yi wax te loolooy dëgg Sëñ Tuubaa nee na kon alquran dee ko jàng waaye la ca yàlla tagg ci ay jikko xamal ne yooyu jikko yu baax la waaye yam ca ŋàññi xamal ne jikko yu bon la bu nekkee ci yow dindi ko bu ca nekkul fexeel ba bu mu la dugg wa kullu wasfin fihi madhu rabbina ibadahu tasif bihi wastahjina kulla sifatin xad naha al ibada anha wa janibha tawsura sada loolu ma nga ca Masaalikul Jinaan ma nga ca Masaalikul Jinaan nee na wépp melokaan woo xam ne yàlla tagg na ko ci alxuraan fexeel ba dugal ko ci yow waaye bu dee melokaan woon ŋàññ fexeel ba génne ko ci yow Sëñ Tuubaa tëjee nag ne fa innahu subhanahu ma anzala illa li taamala bihi mu ngoog lañ doon wax lépp nag di ko weranteeka wax ja ko leere la ngi nii waxoon naa ne settantal mooy firi waxoon naa ne ku ne jéem leen a dégg alxuraan ku ne jéem leen koo jëfe kooku da koo firilu kooku daa bëgg ñu xam li baat yi di wax
sëñ Tuubaa wax na fii ci masaalik ne fa innahu naka mu alquran wala fa innahu naka moom yàlla subhaanahu tudd naa ak sellam maa anzalahu illa li taxmala bihi yàlla wàccewul alquran ni ngir ñu di ko nëpp di ko teg di ko xool déedéet daa bëgg ñu jëfe ko illa li taxmala bihi mu tekke ne fastamila kon yow jaam bi yow murit bi rikk waaye na nga ko jëfe na nga jëfe alquran na nga jëfe alquran kon firi bu fekkee mooy firi settantal waaw sëñ Alaaji allo 88 628 13 37 sëñ Alaaji ñi ngi nuyu mbokki auditeurs yëpp ak ñi ñuy déglu di siyaare ñi nga xam ne sëñ Mbay Jóob gëj nañu koo dégg ak sun mbokki waa daara ji nekk soowu ñu ngi leen di siyaata di leen fàttali it ngontu safar loolu ñu baaxoo def géejawaay loolu sëñ Mbàkke Der di ko woote géejawaay macha allahu suba ci gaaw bi lañ koy def ñu ngi ci woo taalibe yi nekk sow yëpp ci gox boobu waaye duñu fàtte waa daara ji ñu ngi leen ci woo ku ko dégg na ko fàttali na ko jottali sa morom waaw ca wetu Cerno Souleymane Baal école boobu foofu lañ koy defee bismillah. salaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatullah. maa ngi sant yàlla bu baax. kooku fan la. kooku fan la. koo soxla woon. ay xanaa ko dem bay woote ci rajo kay war a xam koo soxla kon soxna soosu ñu ngi koy xaaraat bu ñëwee mu présenté wu rek ba noppi wax li mu bëgg boo nee mën a diw rek di woote barab sàngam daal di wax li nga bëgg ñu tontu la moo gën di consommer sa crédit ba noppi di naan kooku kan la kon sëñ Alaaji ci xarala gi sëñ Mbàkke Mouhamad dem ci waxukaay gi waxtaan woo ma doon wax léegi ngontu safar lu ñuy def géejawaay ci wetu école Cerno Souleymane Baal sëñ Mbàkke Der di ko woote ñu ngi koy siyaar ak way juróom sëñ Malick ak waa kër ga ñëpp di ko waxit mbokki taalibe yi sëñ Sidi Fall ñu ngi ko cay woo ak Baye Daam Silla macha allah suba lañ koy def ci gaaw bi jataay bi ñuy def fii émission bi pour ñi nga xam ne jotuñu koo yëg danañ ko tegaat guddik talaata waaw guddik talaata lañ koy tegaat bu minuit jotee loolu na ko ñëpp xam maa waroon di ko fàttali waaye toujours sama xel da ciy génn kon jataay bi ñuy def ajjuma ci suba 10h ba 11h30 guddik talaata lañ koy tegaat bu minuit jotee incha allahu képp ku ko fa dàkk boo ko déglu wutoon da nga ko mën déglu boo ko dégloo da nga ko dégluwaat ndax jàng moom day laaj nafar kon jataayu tey bi moo ci la ñuy tëjee jataay yi nga xam ne jotoon nañ koo def di ci waxtaan mbirum alquran wàccuwaay bu alquran am na ko ci mbindum Sëñ Tuubaa waaye sunu tënk weesuwul rek Sëñ Tuubaa daal alquran moom la defal muy léppam moo doon kaaraangeem kaaraange bu ñu nee kaaraange nag ah gàllaaj mën naa nekk kaaraange moom la sax ab ngànnaay it loo yor mooy arme nay jaasi nay paaka nay fetal loo xam ne pour ab noona tax nga yor ko loolu ba tey kaaraange la kon moom alxuraan moo nekkoon kaaraange waaye alxuraan moo nekkoon ab tegtalam alxuraan moo nekkoon ab làmpam bi muy niite alxuraan moo nekkoon wéttalam alxuraan mooy xaritam mooy soppeem mooy doktooram alxuraan mooy léppam képp ku mu jaxasoolit wala mu am lanteeg yow dara ak fonkam alxuraan da nga ko xam diirub mu nekk njaareem nee nañ foofa gan ña fa daan ñëw la ñuy bari nee nañ gani surofaaw yi ak borom xam-xam yi koy seet si rek lay wax nañ leen yóbbu ca ñu siyaara ji waa daara ji maanaam ñam sant ñuy wàcc kaamil yi ca daaray kaamil nee nañ ñooña gépp gan bu mu gën a fonk rek lay wax nañ ko yóbbu ca daara ja mu siyaara ji leen bu demee barkeelu maanaam nga xam ne du fa yebal ñëpp du ko wonit ñëpp kon lii liñ ci war a jëlee mooy
jàpp ne won nañu lu doy jàpp alxuraan doy na kaaraange doy na gàllaaj doy na musulaay doy na ci loo bëgg a xëcc lépp loo bëgg a xëcc alxuraan a ci gën a gaaw lépp loo bëgg a jiñ alxuraan a ci gën a gaaw bu dee xëcc ak jiñ sax moom jërul jàngi kaamil ba mu jeex ab laaya ngay jël rek loola sëriñ si ak